mu fexe ba dugg ci kër Seydi Hadji Malick pour jaxase waaye yàlla may leen dal loola jeex ñu dem ba yàgg mu génnaat fi di ŋàññi Seydi Hadji Malick ci Taysiir bëgg a tagg Moustarchidine ak sëriñ Moustapha Sy bu Moustarchidine sëriñ Moustapha Sy bu Moustarchidine ku ŋàññi Taysiir ak lim liggéey ci Taysiir fexe ba Taysiir yegg fi mu yegg ku ŋàññi Taysiir boo yaakaaree ne tagg nga ko juum nga ak ci alxuraan da nga ko xas billaahi ndax lim liggéey ci Taysiir ñëpp teg nañ ci seen bët xam nañ ko fexe na ba xale yi mokkal ko guddik àjjuma yi di riir kon mënatoo tagg sëriñ Moustapha Sy bu Moustarchidine jéppi na la mere na la ndax maamam nga dal ci kawam. sëriñ bi sax moo formé xale yi ci maam Maodo nee na rabbun tabaarak. rabbun tabaarak ko wax jeex na kon bëgg naa jaxase biir kër gi. tamanu ko amul kenn koy féetewoo ci kër Seydi Hadji Malick mu naw la te nga ŋàññi Seydi Hadji Malick te ŋàññi Seydi Hadji Malick daa laalaale sëñ Babacar Sy laalaale alaaji Mansour laalaale alaaji Abdoul Aziz laalaale alaaji Habib laalaale seeni sët ak i sëtaat ñoom nag ñoom sët yi ak sët yi nañ ñu may tooñu ñu leen ñoom ñun lañ tooñ ndax ñun lañ wax ne yéen lañ yaakaar ki gën a fort ci ñun di Seydi Hadji Malick ñu dal ci kawam buñ toogee seetaan kon ñun jaratul te tekkeetuñu dara toog bi seetaan nag li may ñaan mbokku taalibe yi bu leen am almet juumloo almet xal bu mu leen juumloo de bu kenn dajeeg Ahmed Khalifa ba ne ko sa bët suufa ngi ci bu kenn jéem a dem këram ndax sénégalais loo def lu mu rëy rëy bu la dara dalee fàtte nañ ko xamul ku tooñ ku fayu la xam dañ koy fàtte bu ko kenn may occasion bu mu victimisé woo nañu jug dem ci yoon réew mi république la nañ dem uti pôle avocat porte ko plainte ci ñetti mbir yu mu wax Ahmed Khalifa mu ne Seydi Hadji Malick demul aji màkk mu wax ñu bi mu Seydi Hadji Malick tàggoo dem màkk fan la nekkoon Ahmed Khalifa nee na Seydi Hadji Malick ijaasa bi mu am tubaab yee ko defal mu wan ñu ban tubaab moo fi doonoon tiijaan bay defalaate ijaasa mooy ñaareeli point bi mu ne Seydi Hadji Malick taaliful baax duñ fi nekk naan moo taalif li loolu day gudd buñ fi nekk duñ dugg ci loolu nañ ko yóbbu ci yoon mu wax ñu tey téere yii ñuy wax ne Seydi Hadji Malick moo ko taalif ku ko taalif ci république lañ nekk république ku ci nekk doo fajal sa bopp même buñ la tooñee boo fajalee sa bopp sa tooñ day effacé wu nañ jël pôle avocat dem ak moom ci yoon porter ko plainte avocat yi dem ci procureur ñu seet ba xam lu ñu yoon du jox waaye nekkuñ ci réew mu nit di fajalee boppam ku ñu tooñ da ngay dem ci yoon nañ jug dem ci yoon te kuy wax nga bañ a dugg ci diggante ñaari famille yi rafet na ci alaaji Abdoulaye Niass ak Seydi Hadji Malick rafet na ci diggante maam Khalifa ak Serigne Babacar Sy ak alaaji Mansour rafet na ci diggante alhaaji Ibrahima Niass ak Serigne Babacar Sy ak alaaji Mansour muy rafet ba ci seeni doom diggante Serigne Abdoul Aziz Al Amin ak waa Medina Baye diggante Serigne Cheikh ak alaaji Ibrahima Niass ñëpp mën nañ ko seede yooyu buñ ci dugg xajuñu ci ay njaboot lañ ñun dañ ñoo tooñ sëriñ si ñu ñaan leen lii ñun lañ tooñ ñun taalibe yi ñun ñoo mën a jéggale te jéggale wuñ dañuy dem ci yoon nañ jug dem uti pôle avocat atte waaye du Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu buñ ko yebee ci réew mii ñun la buñ ko xasee ci réew mii ñun la buñ bàyyee mu continuer keneen dana def piiram duñ ko fajee doole duñ ko fajee saaga dañ koy fajee taxawaay ak responsabilité bu mat sëkk loolu lañ koy fajee man loolu mooy sama kàddu yenn taalibe yi jug di wax yenn yi nañ ko éviter maam Khalifa Niass ku ko saaga alku Alaaji Abdoulaye Niass ku ko saaga alku nitu yàlla lañ piir yu yàlla nangul seen jëf Ahmed Khalifa Niass bàyyiwul rakkam Sidi Lamine Niass Ahmed Khalifa Niass bàyyiwul alxaaji Ibrahima Niass man nag maa ngi seetlu ba mu génnee ŋàññi alxaaji Ibrahima Niass bu maam Khalifa Niass dal ci kawam ne nangu na xilaafa ga
keroog la gëj a dégg eskay boobu ba léegi ak cam lay dégg mag mu toll ni Ahmed Khalifa Niass toog ci télé di wax waxtaanu jigéen di wax waxtaanu caay-caay nga xam ne sëtam sax dafa ko waroon a rus kooku du exemple ci diine du exemple ci am réew du exemple ci tariqa du exemple ci aw askan Ahmed Khalifa Niass du royukaay amul kenn tey ku doon sët ci maam Khalifa Niass ñu ne la kaay mel ni Ahmed Khalifa Niass nga bëgg ko mel kuy joxe exemple da ngay joxe exemple ku mel ni Hadi Niass borom xam-xam la jàngalekat la yeetekat la mu ngi taxawal ay daara mu ngi tabax ay jàkk te Ahmed Khalifa Niass mën na ko jënd kuy joxe exemple ci réew mi ku mel ni Hadi Niass ngay joxe exemple waaye doo joxe exemple ku mel ni Ahmed Khalifa Niass bu ko benn kilifa tudd nag nañ ko bàyyee njaboot gi te njaboot gi sax am na ci loo xam ne duñ ko wax jëmee ko ci moom ndax ñu ngi am lu ñuy sóoraale waaye nañ jug def collectif association yi nekk ci kër gi nañ def collectif dem porter plainte Ahmed Khalifa Niass ñu dem ci yoon atte man loolu moo ci sama xalaat maa ngi jéggalu ñëpp asalaamaaleykum. mais dama lay laajaale est-ce que loolu après dina jur bu dem tribunal parce que gis nañ lu gars yi dem tribunal après du mujj fenn à la fin. waaw mais comme que ci république lañ nekk. man li may daw rek mooy jéem a fajal sa bopp. ku jéem a fajal sa bopp ki war a faj day dalaat ci sa kaw. yenn wax yi nga xam ne ku ko wax bu ëllëgee buñ la porté plainte nga dem kaso nañ ko éviter. Ahmed Khalifa Niass waajuram bu jigéen defuñu dara. papaam defuñu dara maamam defuñu dara Ahmed Khalifa Niass moo jug fekk kum kenn mosta xas mu di ko xas muy Seydi Hadji Malick nga xam ne ñàkk sikk si lañ koy tuddee deful kenn dara lu dul yiw ak mbaax jàng ak jàngale yeete xamle mais mu bëgg na yeb Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick nag réew mii duñ ko fi yebee buñ ko fi naree yeb ñu tuxu buñ naree yeb Seydi Hadji Malick ci dëkk bi ñu ne moom la ñu wuyoo nañ tuxu Ahmed Khalifa Niass daal muy sedd dana bàyyi Seydi Hadji Malick muy tàng dana bàyyi Seydi Hadji Malick muy naaj dana bàyyi Seydi Hadji Malick muy taw dana bàyyi Seydi Hadji Malick xaw ma nag yoon mooy réglé su ko yoon réglé wul nag après nag ñu xool door a seetaat beneen yoon waaye ñi sant si daal bu ñu kenn ñaan ndax tooñu ñu leen ñun lañ tooñ dañoo fekk luñ fonk ñu ne luñ fonk du dara comme que nag du dara ñun ñi ñu dara na dañ taxaw buñ ëllëgee buñ demanteeg moom ci yoon lii mu ñuy wax mu andil ñu preuve loolu moo ñu tax a jug waaye bu ci kenn yoon bi moom entamé nañ ko danañ taxawal benn collectif liñ ci war a def dinañ ko def incha allah. Olof dafa wax ni sa waxi démb ak sa waxi tey bu wuutee rek parce que kii wax saay-saay la Ahmed Khalifa Niass moo waxoon Seydil Hadji Malick mooy héros de la nation wax ne am nay jamono ku nekkul woon Tijaan it di nga ko nëbb ngir Serigne Babacar Sy tey bu retourné waatee wax yi lan ngeen est-ce que jàppoo leen ni dafa am lobby yu nekk ci ginnaawam yu koy def loolu. xanaa gisoo ab naa fekk li yàlla wax ci ko xaalu nasadu innaka la rasulullah walaahu ya'lamu innaka la rasulu waaye nag walaahu ya'lamu innahum la kaasibuuna ab naa fekk bu ne yaa baax sax yàlla xam na ne yow mi baax nga waaye moom li muy wax day fen Ahmed Khalifa Niass Sidi Lamine Niass moo ñu jàngal kuy Ahmed Khalifa Niass déggu li ma la ku bàyyiwul sa xalifa bàyyi génn ci penc bi dal ci kawam waaye sëriñ bi doo bàyyi keneen Ahmed Khalifa Niass kër ga muy wuyoo nawuñu ko may na leen baas ñu tànt ku ca digg ba digg penc ma mu doon sax ca ñoom mu ñëw dindi ko baas samp na fa bu sempikuwul ndax taalibe yi ñoo dem dajale dem uti baas samp ko fa mu samp ñu di fa gàmmu bés bu nekk Ahmed Khalifa Niass mënta jàngale yiw mënta jàngale mbaax mënta jàngale yar du ku ñuy royee ca kër ëtt maam Khalifa Niass kon lii muy def engagé wul kër maam Khalifa engagé wul kër ma Alaaji Abdoulaye Niass moom la engagé bu ñuy visé nañ visé jëm ci moom ñu bañ ñu juumloo. mais moom tamit am na question bu taalibe yi doon posé muy diggante moom ak soxna Umu te après démb information yu ñu jot mooy ci li mu doon sukkandiku lu bari naan damay denc doomu Alaaji Abdou Aziz Dabakh mais diggante boobu nee nañu yàlla def na ni amatul. waaw man sax bëgguma dugg ci ay affaire u sëy ak loolu lay sukkandiku pour wax jaay waaw ma ne jaay googu mu doon jaay loolu dafa jéemoon a defi pexe ba dugg ci famille si ngir fooye leen yàlla jeexal ko loolu yàllaa ko jeexal maanaam dafa bëggoon a mbubboo ku bokk ci kër Seydi Hadji Malick ngir fooye kër Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick nag
ndaw lu ko fooyee danañ la tëggal ci penc moo bëgg te fecc nga fecc fa Seydi Hadji Malick moo doonul ku ñuy fooyee buñ demee nag ba ci réew mi ñu àgg ci nara seetaan lii ma ne bu naree continuer nañ tuxu man damay tuxu dëkk bu ñuy fooyee Seydi Hadji Malick laa dul dëkk maa dul seetaan fu ñuy seetaan fooyee Seydi Hadji Malick loolu wóorul am jaww jooju noyyi ko wóoratul bu naree continuer nañ tuxu te duñ tuxu nag moom mooy tuxu mu neex dana bàyyi Seydi Hadji Malick mu naqat dana bàyyi Seydi Hadji Malick loolu mooy sama kàddu damay bañ rek yenn taalibe yi topp seen fugg dem jéem a dal ci kawam da ngeen juum. surtout loolu. pour éviter leen ko ni bañ a topp mer gi ba jàll ko ci ay waajuram te fekk moom mooy problème bi. damay bañ ñu taal fitna nañ yem ci Ahmed Khalifa Niass buñ weesu Ahmed Khalifa Niass nañ yem ci moom safaraam soosu mu taal ak almetam googu nañ fexe ba mu tàkk ci kawam bañ a tàkk ci réew mi bañ a tàkk ci diggante famille ay exemple lañ waa kër Alhaji Abdoulaye Niass ñëpp ay royukaay lañ ba mu des Ahmed Khalifa Niass daa juux ci seen biir waaye bokkul ci ñoom da ciy juux de bokku ci de te yàllaa ngi wane ne bokku ci ndax jëfin yii muy def ku deretu waliyu di daw ci yaram yàlla rocc na secret deretu waliyu bi doon daw ci moom yàllaa ko rocc moo waral mu sañ loolu ku yàlla rocc wu deretu waliyu doo ŋàññi waliyu secret deretu waliyu boobu la yàlla rocc ci Ahmed Khalifa Niass moo waral mu mën a wax lii Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick tubaab sax du ko xas rawatina ab julit rawatina ku nit yaa ngi sax bi salaatal fatiha ku doon rus Alaaji Malick rusee ko jàkka yi ku doon rus Alaaji Malick rusee ko daara yi kon ñi sant si nañ ñu may rek ñaan nañ leen ko bu ci kenn addu tooñu ñu leen ñun lañ tooñ bu continuer day mel ni yéen ñi topp du ngeen dara te ñun xam nañ ne dara ngeen loolu la ñuy kaas sa sëriñ nag buñ ko saagaa nga dem naan sëriñ ndax ma fayu ma doo ko taalibe wallaahi asalaamaaleykum